xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. am na akub coow luubalu xaalis bu toll ci 1 milliard 676 millions de francs CFA te ci coow loolee ñoo ngi ciy tudd turu kii di Amadou Ba di ancien ministre ci régime président Macky Sall di ci tudd kii di Aminata Tall mi nga xam ne moom moo fi nekkoon présidente du conseil économique social et environnemental ci régime président Macky Sall waaye tamit ñoo ngi ciy tudd turu homme d'affaires bi ñu dippee Thierno Ngom Ba. coolu luubalu alal boobee toll ci 1 milliard 676 millions de francs CFA ay origine am moo ngi remonté ginnaaw bañ fi daan samp chemin de fer yi ak train yi ci réewu Sénégal maanaam jamono jiñ fi daan samp gaar yi ak saxaar yi ci réewu Sénégal. si li ni mel nag daa amoon akub homme d'affaires bu doon uyoo ci turu Cheikh Omar Kane te état bu Sénégal da ko amaloon akub créance jëmale ko ci liñ daan samp chemin de fer yi ci réewu Sénégal maanaam akub xaalis bu mu ko waroon a jox jëmale si li ni mel. si mbir moomee nag kii di Cheikh Omar Kane dafa jotoon a génn àdduna avant chemin de fer yi ñu daal di leen di jëlee définitivement ci réewu Sénégal. ginnaaw nag ba fi chemin de fer yi jógee ci réewu Sénégal ci la kii di Papa Ali Kane di doom ci kii di Cheikh Omar Kane demee woon ci kanamu yoonu réewu Sénégal ngir état bu Sénégal daal di koy jébbal 1 milliard 676 millions yooyu nga xam ne état bu Sénégal moom moo ko yoraloon seen papa. si li ni mel nag ginnaaw ba Papa Beydi Kane présenté document yëpp yuy firndeel que ne état bu Sénégal moom moo yoreel lu tolloog 1 milliard 676 millions de francs CFA papaam yoonu réewu Sénégal dafa digaloon état bu Sénégal ngir mu daal di jébbal xaalis boobee waa famille wu kii di Cheikh Omar Kane mi nga xam ne moom la état bi yoreloon xaalis boobee. waaye nag si li ni mel ginnaaw ba yoonu réewu Sénégal joxe ndogal loolee ba noppi kii di Papa Ali Kane jaaroon na ci yoon yëpp ngir état bu Sénégal daal di koy jébbal 1 milliard 676 millions de francs CFA yooyee waaye mënu ci woon a jot. li ni mel nag moom moo sababoon kii di Papa Beydi Kane contacté woon kii di Thierno Ngom Ba mi nga xam ne moom mooy ex jëkkëru kii di Aminata Tall mi nga xam ne moom moo fi nekkoon ancien présidente bu conseil économique social et environnemental. kii di Thierno Ngom Ba nag ginnaaw ba ko Papa Beydi Kane contacté daa sàkkoon ci moom ngir mu daal di koy jébbal bépp document bi nga xam ne moom la présenté woon ci biir tribunal ba li ni mel daal di sabab ñu daal di koy wax que ne état bu Sénégal war na koo jébbal lu tollook 1 milliard 676 millions de francs CFA. si li ni mel nag kii di Papa Beydi Kane daa jëloon document yooyee daal di koy jébbal Thierno Ngom Ba mi nga xam ne prosu Amadou Ba la te si moment yooyee Amadou Ba moom moo nekkoon premier ministre ci réewu Sénégal. kii di Papa Beydi Kane nag ginnaaw ba mu jëlee document yooyee daal di koy jébbal Thierno Ngom Ba si ginnaaw loole la ko gëj a daal di dégg gëj koo gis si la demee ak document am yooyee. ginnaaw nag ba régime président Macky Sall daanoo ci réewu Sénégal si la kookee di Papa Beydi Kane fexee ba daal di gisanteeg kii di Amadou Ba nekkoon ancien premier ministre ci réewu Sénégal. si la ko Amadou Ba xamalee que ne bien évidemment Thierno Ngom Ba daal dina koy jébbal document yooyee ba li ni mel daal dinay sabab ginnaaw ba mu fi daan nekk premier ministre mu taxawoon ci li ni mel ba état bu Sénégal débale ko woon xaalis bu tolloog ci 1 milliard 676 millions de francs CFA yooyee daal di koy jébbal kii di Thierno Ngom Ba. li ni mel nag moom moo sababoon kookee di Papa Beydi Kane daal di porter plainte jëmale ko ci jëmm kii di Thierno Ngom Ba ndax kookee ba tey jébbalu ko xaalisam. li ni mel nag moo sababoon waa sûreté urbaine tey ñu convoqué woon kii di Thierno Ngom Ba ngir mu daal di ñëw daal di layoo ci xaalis boobee nga xam ne dañ ko jébbaloon ba noppi te kenn xamul fu mu ko daal di dugal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.